1945 bu ñu fàtte ni bi sëñ Modou Awa Balla yi wuutu maam Thierno booba guerre baa ngi ci kon ci contexte bu jafee la ñëw daaru war a am lépp ndax sëñ Touba wax na ko maam Thierno li daaru gënoon a ñàkk ci àdduna muy ndox ñëpp a ko xam ndox jafe woon na lool ci Daaru Muxti jigéen daana tiim doomam muy yuuxu naan ko damaa mar ba dox du am ndox mu mu naan daanañu jël xaal di ko nal ba mu génne ndox ñu koy naan jamono yooyu nit daana taxaw sibet ñu naan ko sibet gi may ma ci la nga doon sibet ay may ma ci mu ni gaaw leen wala ma jox ko sama jur wala jamono tolloo sëñ Modou Awa Balla ñëw ci fitam waak njàmbaar ga ak nuru maam Thierno liggéey ba am himma joo xam ni moo ko yóbbee mu taxawal forage boo xam ni Afrique yëpp a ko bàkk keroog biñ koy inauguré Paul Béchard moo ñëw keroog biñ koy inauguré pays yi nekk ci AOF Afrique occidentale française ñoom ñëpp que leen jiite comme gouverneur moo dikk taxaw Paul Béchard ñu décoré sëñ Modou Awa Balla ni ko dëgg-dëgg yaay jàmbaar yow mu seen liggéey muy forage 1949 kon li gënoon a jafe moo ko indi demal nga lire Abdoulaye Sadji écrivain bu mag la di doomu Ndar demoon na bay relater li xew ci dëkk bi di jël comme exemple Daaru Muxti ngir boobu jamono ndox ñàkk ak li sëñ Modou Awa Balla liggéey kon bi ci njëkk moo ñu indil ndox xam ngeen ni dëkk bu ñu sos ci l'islam jullikaay mënu faa ñàkk 1966 mu wooteem bu rafet ba nga xam ne cassette banque ba tey joxoñ rakkam ju tedd gi sëñ Abdul Xuddoos ñu lu waay di joxe jox ko sëñ Abdul Xuddoos daal di wax ni jumaa jéem a tax a jug faaw nu defal ko ci dëkk maam Thierno bii xaaruma ci kenn nag su ngeen ñëwul jaral na ma dem taxaw ca waaxu Dakar yalwaan billaay loolu la wax mama Jalle mag ñëpp wuy si ko mu taxawal jumaa keroog ba mu koy taxawal réew mi jafe na 66 waaye bi mu wooloo Alaaji Mbay Diouf mi nekkoon entrepreneur bi defar jumaay Touba Alaaji Mbay Diouf tàggu Sëriñ Fallu ni ko sa mbokk mee may woo Sëriñ Modou Awa Balla moo may woolu ca Daaru Muxti dane ko waaye demal wuy ji waay xaw ma ndax denc na xaalisam déet ndax xaalis fi ne jafe na waaye denc na kun fayakoon jubóo nag yàlla lu mu wax yàlla def ko sëñ Modou Awa Balla ci ñëpp nag naw ci wilaaya ak baat yu sëñ Fallu moo ko seereloo defal na loolu borom Daaru Muxti tey ku dem ca jumaay Daaru Muxti xam ni genn